HTDNM TV. ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu. ndax man am naa confiance ci ñu bees ñi wala yaakaar daal wax dëgg yàlla am naa ko 100% ndax naar ba dafa yuuxu jël gimiñ gi jëmale ko gànnaar ñu ne ko loo ci jublu mu ne falaa yaakaar ay wallu waaw sëñ Touba bañ ko ne ba ko sëñ Moudou Moustapha laajee ne ko fu njariñ nekk mu ne ko fa yaakaar ne la ne waaw fa yaakaar ne rek fa la njariñ nekk am nañ ay njiit yoo xam ne Cheikh Tahirou koy wax léegi koo xam ne daana ñëw maanaam tënk liñ bëgg mu di ko wax fekk na da koy wax nii rek waaye ay dóor la maanaam moom ci boppam maanaam xalaatu koo doxal loolu dafay wuute woo ak tey njiit yi ñam ndax njiit par exemple président bii nga xam ne moom la fi président Diomaye Faye wuutu muy président Macky Sall bi muy falu bi mu bindee li mu am rek mooy moom dèjà jot naa jël 8 milliards yi Sénégal denc ko fu wóor ba noppi ñëw di wutaat leneen bu dee kii nag maanaam dalay wan ne dèjà rek premier problème mooy gis nga bi mu faloo ak léegi mënatul dëkk ci kër gi mu dëkkoon dafa dem nekk ci beneen hôtel boo xam ne moo gën a méngoo ak moom loolu lan la lay wan mooy kii ab borom kër la woon tabaxoon kër borom kër ne ca bi mu demee ba nekk boromum réew xajut ci kër kër moom borom kër a fay fanaan fii ne sëñ Babacar mi tey bu doon président de la république maanaam risque bu mag la mu fanaan ci néeg bi mu dem fanaan biig moom loolu li mu lay wan mooy kon borom kër yi rek kenn ci waat borom kër yi ñoo génn dem ci palais ba xëy na sax am na ñu naan lu tax mu nekk palais mu bàyyi fi palais bi waaye nag ku mel ne Macky Sall ak fi xeex bi yeggoon bu dëkkee ci barab fukki at ak ñaar génn na la ñëwal dugg wax dëgg yàlla war ngaa yërndu ko roq yëpp te yërndu ko roqi palais bi moom xam naa ne dana xaw a jël ab diir waaw xam naa looloo tax waaye loolu li muy jàngale mooy roq wa da bu doon bane pour lal yëpp naa ko yërndu ay yëg xool balaa foo yegg roq fa yegg ron lal yi boobu loolu li muy jàngale rek mooy ab borom kër rek lañ fekk ne ko ay ci kaay doon président waaw ab père de famille la rek comme ñun bu dee ñee nag ay borom hôtel lañ woon maanaam ay boroomi hôtel lañ woon ñu jël ne leen kaay nekk ci palais bi ñu xool palais bi hôtel bi gënal leen palais bi ñu yendu ci palais bi di hôtel bi ndax bu dee Amadou Ba bi nekkoon premier ministre daanaka daa dem ba fa jàkkaarloo kenn fak mu tabax fa mu jël fa terrain bu ëpp kenn fak daa tabax bu daax kenn fak kooku même bu faloo boo ko ne kaay dem ci hôtel bi ma sécuriser la danaan la sama kër a gën hôtel yëpp bu dee Macky Sall daanaka ba muy doon premier ministre lee mu tabax Mermoz boo ko ne ñëwal fanaan palais bi day naqari ci moom ndax yor woon kër borom barke la ne woon loolu rek dafa am leen lu muy wane li ci des mooy c'est la première fois ñu am président de la république boo xam ne mën na laa tooñ léegi nga taal oto dem njagañaaw boole jóg ak bàyyam waaw loolu amuñu ko woon waaw baa mu sonal ñu bëgg ñoo fatt rek bàyyi bi jóg na ko nag léegi dama lay wax dëgg dégg yooyu yëpp amuñ ko woon amuñu woon itam koo xam ne mën naa taxaw ci sunu kanam maanaam ñu noddu mu li xam bu jub maanaam imam julli wa ilaa sax mu taxaw ci kanam jiite julli amuñu ko woon premier ministre amuñu ko woon ci président de la république tey am nañ ko te bu njëkk comme ni ko sëñ Babacar waxee ñun dañuy nekk ay jullit lool nekk ay sénégalais lool ñi ñuy jiite nekk tubaab lool réere diine ji lool ñu bëgg a waxtaan nga xam ne daanaka ñun li ñuy wax ñoom duñ ko xam ñoom li ñuy wax ñun duñ ko xam problème bu rëy la ñuy am fii ne man bu ma toogoon nii ci biir màggalu Tuubaa wala dara maanaam ñooñu ñuy wax patron yi buñ njiitu gouvernement bi même buñ soloon lii sëñ Babacar wax maanaam buñ waxee rek da ngay yëg ni ñii du ñun maanaam waa da ngay dégg ci naan ñii ci ponkal yi lañ bokk nguur gi la dégg nga waa état bi ñëw nañu maanaam da ngay gis ne différence bu mag entre ñun ak ñoom maanaam ci
ñi solo weer yi ñuy takk parfum yi ak ñi mel ne sax ñun dañ leen a jaaxal monsieur Ndiaye Sow maanaam da ngay gis ne ñun dañoo am problème sax compatible ak ñun li ci gën a soof nag mooy ragal madame gi fi newoon maanaam ragal madame gi fi newoon daanaka sunu njiit yi moom madame daanaka rek maanaam mën nañoo teg programme bi yëpp madame ñëw xam nga moom daal ragal madame gi daal daa métti woon lool parce que fii Sénégal intellectuel nañ ma ko baal nag intellectuel daal yaa ngi joxoñ baax sax non non dafa bokk ci ponk bu rëy la ci intellectuel Sénégal mooy ragal madame waaw day mën na sax maanaam loo wax mu ne waaw xaaral ba gis madame yoo xam victime lañ ragal madame ji nag jeex na moom léegi moom ragal madame yi boobu mooy waaye ragal madame bi moom ragal madame yi moom garaaw madame yi moom garaaw waaw ragal madame yi moom waaye ragal madame bi boobu loolu dafay daa métti woon ci réew mi te li ma lay wax yi ma am ñi ñu rek waaye lu wér la maanaam intellectuel égal ragal madame kooku moom ne see xam nga li ma la wax yow doon ragal madame ñeme yàlla ragal madame ñeme yàlla jàpp nga daal loolu noonu yii ma lay wax rek maanaam jomaay sax yëgut ne dañ na waaye naturellement la daa ñëw rek indaale ko mooy dañuy tànn di dem muy wàññi ko ñuy tànn di dem muy wàññi ko bañ dem ba yegsi nag léegi tànn nañ suñu bopp léegi nag li ci des mooy fulla ak fayda liggéey waaw fulla ak fayda daal di liggéey fulla ak fayda bi li koy def mooy maanaam dañuy bëgg a gindikonte suñ biir maa ngi koy wax léegi ñun jomaay xamuñu ko woon ñu bari ci ñun bokk dama koy wax en tant que sénégalais boo waxee joomaay maanaam ñun xamuñu ko dañ naan rek ndawul Sonko la nga xam ne Sonko moo jékki-jékki maanaam ci tànnam la tànn joomaay rek génnee ko bi mu génneeg léegi li mu jot a wax ak li mu jot a def maanaam amu ci lenn loo xam ne da nga naan ah lii de moom maanaam la ma doon xaar fekkuma ko ci maanaam à 100% lay indi ci tànn joomaay nag moo tànnoon benn projet maanaam andi ko teg ko jàpp naa ne nag li ñu fekk ci joomaay rek moom la ñuy fekkaat ci projet bi parce que du waroo ak li mu doon wax léegi loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy li ci des comme sëñ Babacar Mbuub ni mu def sëñ Tayiru def ko man lu mel noonu rek laay xaar ci bépp sénégalais mooy ñun dañoo yor am réew amuñu benn werante jàpp naa ne ki gën a bañ Ousmane Sonko bu ngeen duggoon ci ruq danoon ne la jub na dana ne la bëgg na Sénégal ba am na fit dana ne la jàmbaar la te dana ne la itam du sàcc loolu moom ki ko gën a bañ sax man dana ko bàyyee yii moom léegi nag am na xam-xam ak nangam ak yooyu moom leneen la comme nag maanaam yii moom daje na ci te wér na moo tax man sànq rek maa ngi korfati bi kii di wax bi sëñ Tayiru di wax ci ne ñun wérante wuñ ne maanaam état de droit moom dina am kooku moom weddi wuñ ko mooy candidat buñ naan dana bokk ak du bokk ñuy yéeg ak a wàcc gone yi manifester pour mu bokk gendarme yi tirer pour du bokk ñuy xeex ak loolu moom day dañ sëñ Babacar mu wax na ca télé ba naqari na ma nga ne coppet yóbbu day dañ dégg nga maanaam daj fekk jékki-jékki bëgg a négocier ak benn parti politique ñu lànk nga jàpp ñu bari ay prisonniers de guerre dugal fii ne kaay leen di wax ñu ñëw nangu nga génnee tuuti négocier waat nga génneewaat après loolu moom yooyu moom dafiy jógee. affaire chef de bande. waaw affaire chef de gang yooyu moom day jeex na léegi loolu bu amee li am rek mooy état de droit day taxaw ko. amul fenn fooy fekk maanaam buur bu maandu njiit lu maandu atte bu maandu pauvreté di fa nekk ba nga xamee ne économie moderne yii ñu am amagul. ay banque mondiale ak ay PIB ak nangam boo ko jëloon ci misaalu Seydina Omar rek Omar ibn Abdul Aziz ak mboolem jaar-jaar yooyu boo xoolee rek saa bu buur bi maandu ci atteem rek maanaam pauvreté moom day def léegi nag Sénégal comme li sëñ Babacar wax ñun li ñuy def dañ ko war a génnee ci suñu bopp tey da ngay gis fii Sénégal maanaam tey boo doon dem def club karaté yi salle de karaté yi rek ñaata lañ fi da ngaa dem ba réew moo dem day am fédération karaté te pourtant karaté de maanaam amul benn xalaaxa ak ñun ci Afrique waaye dafa nekk loo xam ne
ca Japon ak ñoom Corée ak yooyu muy laata ngànnaay yii di am fetal ak yooyu nit pour ñu bañ laa duma maanaam matukaay yooyu rek lañ doon jël ñuy wéq ay points yoo xam ne dañ koo jël mënuñu woon a bind dañ ko doon këru di ko joxante ba léegi far na nekk loo xam ne nit ki sax léegi mën naa yor fetal ci poosam moo ko gën a mën a aar mais day dem jàng aar yooyu parce que dafa am leneen lu muy def pourtant même technique yooyu ñu doon am ci xeex ñoom technique yooyu la Oustaz Xaadima Jaxate Kala am ci ay atte maanaam nga xam ne day def ay technique am di atte di def ay technique am di enquête di def pourtant loolu buñ ko téye woon noonu mën na noo dem ba ay fu bari maanaam di jël technique yooyu technique gu enquête technique gu atte technique gu nangam parce que booba ay brigade amul dara amul maanaam dañ lay tegal benn cas bàyyi la nga tëgg say technique pour xam pourtant nun jaar nañ ci xeex Lat Joor doguma la sax mais dama mus a dégg benn nettali xam na sëñ Taxir moo mën a gëstu ba xam dañu ne Xaadima Jaxate bi Kala bi mu nekkee xaadi dafa am ku rey nit ci penc bi kenn xamul kan moo ko rey léegi nag muy def investigation mu organiser rey nag pour ñëpp war a ñëw lekk bi ñu taajee ndab bi ñëpp sukk waa dëkk bi yëpp ñëw sukk di lekk mu génn ci buntu kër gi rek fekk muy takk ndiggam mu ne woote bi ñëpp wuy si nañu ba kii réewoon nit ki démb sax ñëw na ma xaar foofu mu avancé rek waa ji jóg fëx te ñëpp xamee nañ ko ñu ne kon jàppal nañ ko nga pour xam ne rek suñu marqué yi dafa war a feeñ ci suñu doxalin. waaw fii ne loolu kenn jàngalu ko maanaam kay ni mu doon wëree ay points pour xeex noonu la kii wute ay points yu mais bee dañ ko téye di ko valoriser muy dem bii dañ koo sànni noonu nga koy fekk ci ñoom Lat Joor rek ñoom Maba Jaxu xeex nañu ak tubaab yi ay colonel lañu woon ak ay leet na ak lu ne ñii kenn musul leen a formé ci guerre comme ñoom sëñ Babacar Mbuub mi dañoo dem ba gis lu leen naqar rek ñu takk seen ndigg jóg jàkkaarloog moom pourtant dafa bari ay xeex yoo xam ne ay xeex yoo xam ne da nga koy dem fekk ñu duma tubaab yi jàpp leen dàq leen maanaam lan moo nekkoon seen biir bopp yi nan lañ doon nëbbutoo xam ni ñuy jógandoo nu ñuy def war a fas yooyu yëpp dañ koo bàyyi mu jàll te pourtant lañ ñëlee am rek lañ amul loolu nag daf ñoo topp di continuer ba tey jii. mën nga ko yaatal lool. waaw ba tey jii rek ci métier yi. waaw bu dee ba derul. waaw fii nag bi tubaab bi ñëwagut Senghor amul woon Sénégal. ku juddu rek maanaam da nga xam ni nii laay jaar pour mën a samp kër. takk daajub lal daaj gongu. daajub néeg rabat ko. takk soxna. wut saw fas bu dem bay fee ñëw te pourtant avant tubaab yi di ñëw autosuffisance nañu dañ ko amoon. amul benn importation bu ñu daan def. ci faju ci lekk ci lépp. biñ demee ba. nekkoon kon ñun dañu bëgg a dundi wax. ba machine yi ñëw xam-xam am. léegi ñun exporté la ñuy def. lépp mu bokk ci lu ñu sonal. léegi nag comme noonu ñu koy jógee ci culture rek ci lépp di ñëw di war a gëm ne liñ nekk maanaam li sëñ Babacar wax lenn rek mooy saafara si mooy le fait que nga nangu ne liñ nekk baaxul rek. maanaam léegi tëpp day ñëw. maanaam da ngay tàmbali kon di doxe sens contraire ba yeggaat fa nga jëm. defe naa juróom benn fukki at yi ñu dox ci yaras buñ ko doxaatee ci arrière dañuy dem ba yeggaat ci dérousine sénégalais nam war a mel noonu la ñuy doxee léegi bu ko defee lan mooy nag maanaam économiquement lan lañ mën a def man parce que damay gis ne ci diine ji ñun lan lañ mën a jariñ mooy am nañ ñun daaray alxuraan koo xam ne man fii ne boo ne ma woon dama lay jox garantie sa doom maa koy jël jàngal ko defal ko formation d'ici 40 ans mooy nekk président Sénégal waaye du dugg daaray alxuraan ma leen la déedéet maanaam loolu man boo ma tegaloon bi nga ne garantie yu leer nga ma jox waaye du jaar ci benn daara du man Fatiha day dem rek mel na ñoom asalaatu ala Fatiha yi fi newoon ma ne la jëru ko bàyyil ma jàngal ko tam dem dàq sansa léegi nag kon nga gis kon ñun Sénégal li ñu alxuraan jaral ak diine ak daara léegi nag kon ginnaaw ñun loolu foofu la ñu yegg état bi dafa bëgg a dindi nit ñi ci tumuranke ak jafe-jafe yi ñu nekk awalan mooy man doon naa proposé état bi yi fi nekk ñu jël bépp daara ñu jël sëñ daara yi defal leen séminaire jàngal leen formation mbay nga xam ne sëñ daara bépp képp ku ne la kii kat mokkal na alxuraan rek maanaam xam na am na métier mbay su dee daa bëgg a bay mu bay su bëggut a bay mu dem defi leneen waaye day am métier mbay ci biir boppam nga xam ne ni nga maanaam sëñ daara boo mën a gis ni muy toogee man laa jàngal léegi laa fi xurey si jàngal la wasamaayo taarix
noonu la mën a waxee mbayum joxute jiw wi lu muy jaar bu noppee mu ne la mbay salaat lii la lii mooy bay banaan lii mooy bay naag nga xam ne dana am ay kii yu bari xam luy suuf luy engrais nga xam da koy mokkal parce que ca démb baykat bu daara joo gis maanaam daanaka dañuy bay di dunde di jàng daara ak mbay léegi lañ dem ba teqale ko jël daara yi muy nekk ci appartement yeeg parce que ni jamono tëdd la mais mën nañoo boolewaat daara ak mbay nga xam ne moom sëñ daara bi da nga koy jël yóbbu ca kii ba séminaire ba jox ko ay kii muy dellu si di ko former di ko ci former ba mu man léegi nag à partir de maintenant nag ku ñëwati jàng si ni muy jëlee dars ci alxuraan ji noonu lay jëlee ab dars ci mbay mi nga xam ne buy toll exact ci pare ci njàngam day toll exact ci ku ko jox ku ko bàyyi moom métier mi mu génnaale ci daara ji mën na koo dundee muy dem bay mën na amati voilà te boo ci dolliwaatee daanaka 80% ci daara yi tamit maanaam borom daara yi borom tool yi lay doon maanaam dañuy amaat suuf soo xam ne sax mën nañ ci exploité waale xam-xam bi ñuy jàng. man loolu maa ngi koy sàkku ci état bi bu baax bi ci des mooy ñu jël sunu réew ñu jëm koo jënd ci ñett yi parce que Sénégal tey bu ñu ne woon léegi dañoo bëgg a defarub avion maanaam dana laaj temps bu baree bari pour ñu defar ko wala ñu dem defarub oto wala ñu defar la dara li nga xam ne maanaam buñ ko bëggoon léegi maanaam volonté bi mi ngi fi te jàpp naa ne lépp lu koy soxal mi ngi fi sottil mi ngi fi mooy mbay ak transformation ak napp ak sàmm parce que mbay mi maanaam tey buñ calculer woon 300 quelques milliards yi ñuy def ci ceeb par jour te état bi di ko def ci at mi boo ko xooloon 1 milliard par jour non 300 quelque 45 milliards defe naa la ci at daanaka loolu day nekk 1 milliard par jour ci loo xam ne ceeb rek la lu ñu exporté lu ñu importé donc bu fekkoonte ne tey danañ ne dañuy bay ñu jël xalifa yi parce que tey boo jëloon li maanaam influence bi nga xam ne président Ousmane Sonko am na ko ci sénégalais yi nga jël influence bi kilifa diine yi am daan day daj kapp réew mi waaw kenn du des ku Sonko influencé wul rek maanaam kilifa diine yi influencé nañ dégg nga te da ngay fekkaat sax ñi kilifa diine yi influencé waat ñoom ñoo amaat confiance ci ne réew mi toll na ci baax tey bu ñu jëloon benn projet boo xam ne projet mbay la sëñ Mountakha toog sëñ Babacar Sy Mansour toog ci loo xam ne mosuñu koo gis mu ne dañuy engagé wu nag ñeenti at yii noonu dañuy bay ceeb ci réew mi maa ngi ciy woo ñëpp fekk état yor na programme bu leer ñu tëral rëdd suuf si ñu jum ci mbay suñu demee ren déwén ñeenti at danañ mën ne Sénégal de 1 milliard bi mu daan jéggaani par bés bu nekk di ko jënd ci ceeb léegi ñu ngi koy bay ci biir dëkk bi muy tourner autour de lii te xoolam mbayum ceeb rek buñ ci duggoon da ngay xool fi muy tàmbalee ca jiwu wa bañ koy ji ba muy ñor bañ koy bojj ba koy def ci saako yi ba koy maanaam foofu xool emploi bi nga fiy créé waat ban sénégalais ngay gis tey mu nekk pauvreté mu nekk ci pauvreté ñëpp ay liggéey boo paree ci mbay mi nga dem ci transformation maanaam loolu moom lu yomb la tey ñun dañuy am ay mango dañuy am xaal dañuy am lu baree bari loo xam ne fii la nekk tey jii ñu bari xamuñu ne Sénégal moment bi muy ñorle mango ñun mango rek mënoon nañ cee jaar maanaam dominer lu bari ci ci àdduna bi parce que mango moment bi ñu koy ñorle jàpp naa ne bu dul Israël àdduna bi yëpp ñun doo ngay ñorle mango ci kaw suuf tey ji bu fekkoonte ne góorgóorlu nañ nga xam ne dañ ci produire lu bari ba noppi am man koo transformer tey mën nañoo dem ba koy exporter tey jii xaal ci lu bari tey jii mën ngaa jël lu mel ne maanaam bay ak sàmm dañoo lëkkaloo napp day soxla transformation baykat day soxla transformation sàmmkat day soxla transformation parce que daanaka Sénégal boo xoolee cere ak ceeb ak jën maanaam la ñuy dunde ñun cere ceeb jën dégg nga gerte gi mooy génnee diwlin gi nga xam ne ñun lépp bu ñu amoon benn fulla ak fayda maanaam jël influence bi sëriñ si am ñu jël ko boole ko bi politicien bi am ñu jël suuf si tey bari te caaxaanuñu maanaam ñeenti at di balaa Jomaay di jeexal premier mandat bii maanaam ñu gis résultat bu wér boo xam ne daaraa koy indi parce que dafa fekk ne ñun ñëpp ay baykat lañ moo tax maa ngi woo état bi ci ñu utiliser niti daara yi maanaam joxaat leen xam-xamu mbay bi nga xam ne moo samp daara
mais mbay mu moderne moo xam ne kii day mën a dem bay jaxute kii mën a dem bay salade kii mën a fii ne banaana donc maanaam daanaka 10% la ci Afrique di participer ci production mondiale bi te banaana maanaam bay ko daanaka moo gën fii ne bay cacao gi Côte d'Ivoire nekk parce que tey boo jëloon maanaam 1 hectare banaana damaa jàppatul ban kii la mais defe naa ne dina mën a génnee 4 tonnes léegi xoolal 4 tonnes banaana boo jëloon tey 1 hectare cacao dafa oyof maanaam 4 maanaam genn wàllu tonne nga ciy génne ci benn hectare bu nekk 500 tonnes nga ciy génne 500 mètres 500 kilos nga ciy génne du ko mat bu dee ci banaana day mat 4 tonnes donc du ko ëpp fop léegi loolu tey bu ñu demoon ñu ne ñun kat à part ceeb ak dugub maanaam mango ak banaana rek ci lañ ko surante wu man diir bu gàtt mën nañoo jaar ci diggante mango ak banaana di dem maanaam ba ci exporté ko te loolu dafay baax ci bu ñu demoon tey bay defar suñ monnaie locale. maanaam bu ñu ko doon def rek daf koy mën a def te loolu lii ma lay wax nii maanaam nekkut yéeg fee wàcc fee mi ngi nii maanaam sëñ Muntaxa ngi fii taalibe yaa ngi nii sëñ Babacar bu bëgg nii yow baykat nga man baykat laa ñun ñëpp baykat lañ te li ñuy def nii maanaam pare nañ xiif baa ngi fi ñàkk gaa ngi fi te maanaam ñu ci génn la ñuy wër te lii nii maanaam 1 plus 1 égale 2 la bu ñu ko defoon nii maanaam gis résultat bi bay dundee. jërëjëf bay dundee jërëjëf. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw